Seigneur, vous qui êtes avec Ben Toftol, vous êtes avec Simili, dans le studio de télévision, vous êtes avec vous, vous êtes avec vous, vous êtes avec vous, vous êtes avec vous. À Kerub Diowring, nous avons dit que les plus jeunes ont des affaires sociales, nous avons dit que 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 nous avons dit ginaaw li xawon ci fofé ci archise alim goudi ce ci ñu ko tuuma lon xew xew yu ñu mel yobbu nañ leen ci mbaxane doone ben ci roso akul takader gi ñu denk lepp lu jëm ci walu nak tarange rew mi ay nak amal lañu ba taxaway gi ñu jek leelon degeural lañu yor li jëm ci walu karangé ak geej gi té ñuy ay takadéxa am bokk yi da ngeen jëf ci téwlu xibaar yi ci kalamélof ci télévision lu murabitona anaka nañ ko jundé won ci bopu xibaar yi kërok Diowring ñu denk lepp lu jëm ci walu affaire sociale denk neen touti tank yi ak njabot gi amal nañu pbeus guñu jaglél tagat lim gu tollok ci témèr ak djourom fukki ndaw yu bess yo xamantene ni ñom ñoo nara jàngalé ci daara yi ñu dipé jardin d'enfants public ci birib nak gogulé taxaway ñu wamal taxawayup tagat lim gudi sa ci ay doomi adama ci di rub ñetti fan yo xamantene ni dañ ko jaglél nak yokku taxawayup ñoo ñi nga xamantene ni ay jàngalé katu jardin d'enfants lañu wanté itimit dolel leen ci lu jëm ci walup seenib liggéey yak anam yi nga xamantene ni noné nañ ko wara a défé ngir mu mëna jaar yoon akaruk takader gi ñu dipé gendarmerie nationale ñom nak amal lañu jël ñenn ci ñi nga xamantene ni nak dañ leen tuuma lon xew xew ay xewon na fofé ci archise ginaaw bi ñenn ci askan ma doon genn di amal nak rek taxaway ñaxtu ñu yaqoon na fofu li ay bërepp yu bëré yo xamantene ni yenn nguur mo leen ngankal ci dess walu privé ñoñe nak nañu jël lim gi tollu na ci ñen fukki ak ben ndaw yo xamantene ni ñu ngi neen jëmele ci kuro katé kay gu roso ngir nak ñu mëna janno katé kat gi fa nek alarbe gi mujj gi mbokk yi nak ci arkise la fa xew xew yoyu le amé won ginaaw gi nga xamantene ni courant gi da doon am ay dog dog askan ba doon metlu lu ñu mel ñen ci ñu doon am lay taxaway pu ñaxtu genn ci mbeddu bur yi yaqate alalu nguur ak alatu privé bi ñen ci ñom ñu japp ne nak yobbu neen afa mbaxane a doone ben ginaaw gi kërok Diowring ñu denk lepp lu jëm ci walu biir réew a fësalé ci biir pay kaddu ne taxaway ñaxtu uté nak yaq alalu jambox ambolo mo xamantene ni ñoo ñé ay nak parti politique nañu muy ñetti parti politique yi lekkelo ci seen biir nak bokku ci kujigi ñom nak yëkëti na jup ay kaddu yo xamantene ni dañuy mettit lu li xew ci arkise lolé nak xew ci arkise fessel nañu ci seen biir pay taxaway ne du len ludul jafé jafé go xamantene ni askan mi dañ koy faral diko dundu lolé nak yobé neen maire bu foot gogé nga xamantene ni mom nañu nak firndel ci seen pay taxaway ci ambeddu bour yi ci seen biir bataxal gi nga xamantene ni fessel nañ ko ñom ñetti parti politique yi fété wu ci kujigi xam leen nañu ne lu ñu mel dafa bokku ci jafé jafé yi nga xamantene ni ñi gëna son ci askan mi ñu koy faxal diko dundu rawat na ci ñi nga xamantene ni dañoo neew doole lool mu xam leen nak ane ay yene tek loxo gi nga xamantene ni ñu ko tek loxo ñen ci ñoñi du len lu dul sabotage ak final ñen ci askan mi ñu tek ci sax ne ñi do na ma lay taxaway ñaxtu ñom nak dañoo nek ci seen bi yoon te bañ lepp lu jëm ci walu guerre ak yi tamit ñak yoré rew mi ci anam yi nga xamantene ni noné nañu ko bëggé a parti politique yi nak fété wo ci akujigi joxañ nañu baramu tuma gouvernement gu rew Mauritanie
xamle nak ne li xew ci xiz du len lo xamantene ne ñoñi ñoko sabab ci nguru rewup Mauritanie le joge ci sen kaddu ñu xamle nak ne nguur gi jamono gi dafa yafus. A secrétaire général bu courrel gi ñu di pays Nations Unies a muy wuyo ci turu Antonio Guterres a fessel na ci biir pay kaddom rafetlu taxawayup rewup Mauritanie a taxaway gi nga xamantene ni njitum rew mi Mohamed Cheikhoul Khazouani def nako ci G5 Sahel a ci New York le yëkëté kaddu yu ni même fañ doon dalalé jëwriñ yi ñu denk lepp lu jëm ci walu bitim rew denk neen yi tamit walu coopération ak doomu rewup Mauritanie yu nek ci bitim rew wa sunu jëwriñ di wuyo ci touro Ismaël Oul Cheikh Ahmed mom le Antonio Guterres yobante kaddu yi nga xamantene ne dafa fédélé colorem ci digënté a gouvernement go rewup Mauritanie rawat na ci njitum rew mi Mohamed Cheikhoul Khazouani wante yi tamit rafet lu taxaway gi nga xamantene ne njitum rew mi Mohamed Cheikhoul Khazouani mi ngi koy def ci G5 Sahel. La Banque mondiale fessel na ñëpp ci ab communiqué go xamantene ne dañoo jéglél gogulé communiqué xamal rewup Mauritanie ne bokkutul ci rew yi nga xamantene ne dañu mën di jot koppar ci li jëm ci walu ndimbal gi nga xamantene ne mi ngi doon joggé ci LIDA ñom nak ñu xamlé nak né buñu nak sukkandiko ci nak xibaar yi nga xamantene ne jukké woon nañ ko ci saytu ñu doon amal ci wéxu Juliette gi ñu wéssu xamlé nañu né buñu nak tënké ci lu jëm ci walu koppar né fi ci biir réew mi revenu national bi brut nak askan mi ku nekk ci ñom mën na yor djuni ak djourom ben témèr ak ñen fukki dollar bu américain kenn ku nekk ci ñom ñu xamlé nak né réew Mauritanie jëlé nañ ko ci lim gogulé nga xamantene né ay réew dañu ci nekkon ñu leen di faral di leen jox koppar di leen ko dimbalé ñu xamal nak né réew Mauritanie mëna descendine fofu ba légui wanté li jëm ci walup nak bor lay doon lepp lay doon ci digëntém ak courrel gi ñu dippé LIDA a keuruk takader ngi woyal seni jotaay gi nga xamantene ne dañ ko jaglélon dolel ñu yor karangi geejgi té ñuy ay takader loli bobé nak taxaway ay fan ci ginaaw ak légui ñu ngi ci won ci téwaay nak marine nationale ak armée bu lèr nañ doon amalé l'unimel burup nak déclaration go xamantene ne fessel nañ ko ci bañi yamal ndox talup gogulé taxaway bokon na ci ñu bayyi xel bu baax baax ñi nga xamantene ne ñoy marine ak force nak ak takader yi nga xamantene ne ñom ñoy force aérienne yi ngir nak ñu mëna lekkelo ak ñi xex li jëm ci walup ñawteef ci biir geej gi ñu dëgeural neen wante yi tamit gën neen tagat ngir ñu mëna amal seeni liggéey ci anam yi nga xamantene ne dañ ko mëna def ci mu jaar yoon. A jangale kat gu dara gu kawé gi ci Nouakchott momé nak di wuyo ci touru docteur Abed Wul Awa fessel na ci biir pay kaddom né jamono yi ci biir réew mi ñu ngi jankontel ak tamit taxaway go xamantene né gouvernement gu réewup Mauritanie ñu ngi koy yamal ngir nak mëna wañi dundu gi mu xamal nak né lolé dafa bokku ci épisode yo xamantene né ñu ngi koy faral diko gis ci réew yu bëré mu xamlé nak né lu ñu mel def di lu yombul tek ci sax ayen yu ci bëré ci lu jëm ci walu pandugo yu ñuy faral di jëfëndiko fi ci biir réew mi dañ koy jëlé ci bitim réew té lolé mo yobé yokité ñëgi ci biir réew mi né nak nguru réew Mauritanie ci lolé le wara gëna sukkandiko wa a descendine ci kaddu yi nga xamantene wu lawa yëkëti nako ci biir pay kaddu ginaaw gi mu nak ñëwon ñu dalal ko fi ci bankasu télévision al murabitouna mom nak mu fessel ci biir pay kaddom
ne jamono yi ngir nak ñu amal mesure yi ci anam yu jaar yoon te teggu itamit ci yoon dañu wara jaaré yoon itamit loi yi nga xamantene ni mom nañ fi tek ngir nak ñu mëna wañi njogu dundu gi te itamit bayyi xel ci loi yi nga xamantene ni dañ ko fay tek itamit ngir mëna jaaré yoon lepp lo xamantene ni dafa jëm ci ndogal yi ñu jël jaklel ko walup wañi njogum dundu gi ya abeneni xew xew mbokk yi li jëm ci walu wér gi yaram yi tamit fi ci am Mauritanie nañ ko amalé muy nak convoi médical go xamantene ne dañuy yëngatu ci lu jëm ci walu chirurgical ci téwayu plim goudis ci nakay fajj kat nañu amalé lu ñu mel ci melni ay médecins ak infirmières ñom bokku nañu ci gogulé taxaway nga xamantene ne dañ koy def narko nak weyel ci nak wilaya yu bari ci bi rew mi rawatina ci ci hodel shari fofé nak nañ ko na ramalé ak convagé nak ñom bëss na kal juma nañu doon nak amal seeni taxaway gu ñëk aljuma gi ñu jëm mbokk yi nañuy amal seeni taxaway gu ñëk ngir nak mëna amal saytu nak ñen ci askan mi nga xamantene ni ñom dañuy dundu ak jangoro ngir nak ñu mën nañ ko yombal bu ñu mëna ñëw nak set ci a sen yaram ambokk yi benen bleul go xamantene ni dañ ko jaglel nak waxtane li wañi accident ci ambedu bour yi muy na campagne go xamantene ni dañ ko yëkëti fi ci biir réew mi ngir nak mëna baaxé ay yene taxaway ñen ci askan wi ñu jël nak mbolo gudis go xamantene ni nak dañuy yamal yété ñi adi chauffeur yi ci mbedu bour yi ngir nak ñu mëna bayyi xel bu baaxa baax ci accident yi faral di am ci yoon yi ñom nak ñu jël ñenti buntu yu nekk fi ci biir réew mi nga xamantene ni fofé loto yi di jaar di dem ak di dikk ngir nak ñu mëna amal saytu ak waxtaan ak ñi nga xamantene ni ñom ñoo yor li jëm ci walu dem gi ak dikk gi wante itamit waxtaan ak ñom ci walu mbasup coronavirus ak karangé walu dem gi ak dikk gi ambok yi jangene def ci telu xibaar yi man ngeen woyal di setan xibaar yi la tay ñuy tekkale ko ak yeen ñu fatine li ci gënal la fa kër joré ngi ñu dénk lépp lu jël ci walu affaire sociale amal nañu bëss bu ñu jakk mel tagat ak dolel lim ngu tolok ci témer ak juroom fukk ndaw yi nga xamantene ne ñoy jàngalé ci jardin d'enfants public ginaaw li xewon ci ak ki lim ngu tolok ci ñeen fukk ak benn ndaw yi nga xamantene ne dañ leen tuumal li fa xew nar nañ leen yobbu ci kanamu waaté kat ci roso bëss ko kay akorup takadeer bu rew Mauritanie ñu dippé neen Marine ak ñenn ci ñom nga xamantene ne ñoy karangé nak ci taw jawo ji ñu ñu woyal seen taxaway doolel leen ci lu jëm seen walu liggéey ak xéx def ko ñaw ko bi ci ñu ambokk yi jàngeen jëf ci téwlu xibaar yi mën ngeen woyal di sétan xibaar yi suñu page Facebook di leen ñaanal panaanam jàmm te di ko sakku ci yeen